kurus jël na ko maanaam ci ay tariqa yu bokkul moo xam wazaaniya la moo xam xalwatiya la wala yeneen ci ay turuq ba ci qaadiriya ak naasiriya ak yu ci bari waaye taxul lim bëggoon mu amee ko ci ñooñu barab boobu barab bu am barke la li ciy firnde mooy fa la Cheikh na Tijaani dajeeg yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci lu dul nelaw ci lu dul gént te seeg moom yaqazatan mu jox ko tariqa bi ci la ko nag ne ko na nga bàyyi bépp wird ab sëriñ ne ko yow amul kenn koo xam ne kuñ bind la ku mën a wax ne maa defal Cheikh Tidiane nangam la minnati li maxluqin aleyk man maay sa wayjur te man maa la yaral sama bopp na nga taqoog wird wi ba liñ la dig booba am na fatxul akbar waaye liñ ko dig ëpp na loolu mu ne ko na nga taqoog wird wi ba liñ la dig ñëw lañ ko dig nag mooy war a ñëw yi ca kanam ca lay nekkee di xutban jaamian wa fardan samdaniyan wa xatman wa katman radiallahu taala anhu. فبقي في سيدي أبي سمغون مدة طويلة تقارب 17 سنة يدرس ويلقن الأذكار ويدرس شتى العلوم، وكان مقصدا سمغون في أيام سيدي أحمد التجاني مقصدا للعلماء من جميع الأماكن، لكن وكان في جمعاته في خطب جمعاته كان آنذاك ينتقد النظام التركي، لأن الجزائر في عهد سيدي أحمد التجاني كانت تحت الهيمنة، أقول تحت الهيمنة التركية، وكان ينتقد النظام التركي في نقطتين أو في مسألتين مهمتين، وهما أولا كان يعيب على النظام التركي أنه لا يستعمل الشريعة أو لا يعتمد على الشريعة في القوانين، بل كان يعتمد على القوانين الإفرنجية يعني القوانين الفرنسية. والنقطة الثانية التي كان الشيخ رضي الله عنه ينتقدها في خطب جمعته، وهو أن هذا النظام كان يفرض ضرائبا ورسوما مرتفعة باهظة الثمن على المواطنين البسطاء البؤساء الفقراء، وبالتالي الذين لا يستطيعون دفع هذه الضرائب، فكان يفرض هذه الضريبة، فإن لم يدفعها المواطن خاصة في الجنوب يعني لا توجد وسائل عيش كما هو الحال في الشمال حيث الزراعة، فإذا لم تدفع فكان يأخذ هذا النظام يأخذ منه كل ما لديه من رزق لتكون معزة أو بقرة أو أي شيء آخر. لذا فطبعا هذا كان يضايق، هذه الانتقادات كانت تضايق النظام التركي، فجاء الباي من وهران 500 كيلو على بعد سيدي أبي سمغون الباي وهران، ومعه جيوش كبيرة جدا، وحاصروا بلدة سيدي أبي سمغون وقالوا للأهالي اخرجوا هذا الشيخ الذي ينتقدنا أو سوف نحرق هذه البلدة. ولكن محبة المواطنين الأهالي للشيخ تركتهم لا ينفذون أوامر النظام التركي، فهربوا به وأخرجوه ليلا من بلدة سيدي أبي سمغون وذهبوا به إلى فاس، وبالتالي فهذا الخروج التالي من سيدي أبي سمغون إلى فاس لم يذهب للتعلم، بل ذهب مرغما على الذهاب، وذهب مهاجرا أو لاجئا إلى فاس. nee na foofu nag dana fa sax lu mat fukki at ak juróom-ñaar di jàngale ak tamit di wisaare tarbiya bi Cheikh na Seydina Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jox ko. mu nekkoon barab boo xam ne jubluwaayu borom xam-xam yi la woon, daan jógee fu nekk di ñëw Sidi Abi Samghun di seeti Cheikh na Tijaani qaddasallahu sirrahu, waaye nag duuloon rek sëriñëb kurus bu nekkoon rek ci ruxam yittewoowut li nga xam ne mooy dox ci société bi. dafa nekkoon koo xam ne mbiru nit ñi daf ko yitteeloon, man lam yahtam bi umuril muslimina fa laysa minna, loolu la yonentu wax. moom nag loolu lu ko yitteewoon la, te boobu xam ngeen ne Algérie mi ngi nekkoon ci suufu commandement wala contrôle wala colonisation wala noteelu al atrak. moom nag mu daan wax ci ay xutabam, mu daan diingat yore gi nga xam ne moom lañ yoree nit ñi ak nekk gi ñu fa nekk,
ak jeng gi nga xam ne ñu ngi koy doxal te li ci gënoon a fës ci jeng googu mooy ñaari point bu njëkk bi mooy ñoom en tant que ay jullit ñuy woote ne ay xolofaaw lañ dañu fee bàyyi loi islamique yi di jëfandikoo ay loi étrangère ci kaw jullit yi muy lenn lu mu doon dingat te du lu mu doon dingat rek ci biir dafa wax ci xutbaam yi ñëpp di ko dégg loolu neexuloon buur yi. beneen bi mooy taxe ak impôt yi nga xam ne ñoom la ñu jëloon imposé ko nit ñi te bu fekkee ne fayloo ko bu ñëwee luñ fekk sa kër nay xar nay bëy nay nag nay xeetu alal bu ma dañ koy jël yóbbu te jamono fi nga xamee ne ñoom fa lañ dëkkee woon muy côté sud bi duwuloon côté bu riche wala buñ mën a amee mbay wuuteeg côté nord bi nga xam ne am na agriculture am na leneen fii ñi fi nekk amuñu woon dara waaye terewul ñu teg leen loolu Cheikh nag ku daan xeex loolu la ku daan diingat loolu la pour ñu bàyyi ko loolu nag bi mu amee ci la bàyyi Wahraan bàyyi booy ñi nga xam ne ñoo nekkoon représenté empire ottoman yi dañu leen daan tuddee ay baay ñëw ànd ak soldaar yu bari lu mat ay juróom-benn junne wala juróom-ñaari junne ñëw gaw dëkk bi maanaam bi ñëwee encercler dëkk bi wax na ne benn ñoom danañ génnee sëriñ bi nga xam ne moo fi nekk di leen diingat wala dinañ lakk dëkk bi ci seen kaw loolu nag bi mu amee ci la waa Abu Shamroun wut pexe guddi ñu daw ñu rawale Cheikh na Tidiane qaddasallahu sirrahu mu gàddaay jógee Sidi Abu Shamroun dem fi nga xam ne mooy Faas kon demam Faasam bi bokkul ak ñaari dem yu njëkk yi bale dafa doon dem ngir jàngi ak jàngale ji bale dafa doon ziyaare si waaye bii nag dafa gàddaay parce que mënatu la nekk fii mu dem nag fekk fa Moulaay Souleymane ibn Rabia qaddasallahu sirrahu. نعم فوصل فاس في سنة 1213 تقريبا والحمد لله وجد سلطانا رؤوفا ومشجعا ومرحبا للشيخ سيدي أحمد التيجاني رضي الله عنه فرحب به وأعطاه ما أعطاه أعطاه منزلا هناك فبقي فيه الشيخ سيدي أحمد التيجاني ثم أخذ منه الورد أصبح هذا الملك سليمان بن الربيع أصبح هو كذلك تيجاني ويذكر الذكر الذي نذكره نحن الآن إلى طبعا بقي هناك الآن أصبحت مقره الثاني وهو فاس يلقن الأذكار ويشرح ويفتي وكل ذلك وتقصده العلماء من صحراء المغرب ومن أفريقيا ومن هذه أماكن الجزائر وتلمسان إلى آخره ثم إلى أن وافته المنية رحمه الله في 1230 هجرية وهنا طبعا توفي وترك ابنين حتى نعرف العائلة التيجانية ترك سيدي محمد الكبير وترك سيدي محمد الحبيب أو ما يسمى بسيدي محمد يعني ترك ابنين سيدي محمد الصغير وكان متزوجا بآمتين مباركة ومبروكة وبالتالي وكل واحدة خلفت له سيدي محمد الكبير والثانية خلفت له سيدي محمد الصغير أو ما يسمى بسيدي محمد الحبيب الذي ننحدر منه. نحن لا ننحدر من الكبير. لماذا؟ لأن الكبير كان الشيخ سيدي أحمد التيجاني قد وصى خليفته الجزائري سيد حاج علي تماسيني بأنه عندما يتوفى عليه بأن يأخذ الولدين إرجاعهما أن يقوم بإرجاعهما إلى الجزائر وهذا ما فعل فعلا أخذ الولدين إلى الجزائر وبقي في عين ماضي ما بين عين ماضي وسيدي أبي سمغون. نتكلم عن سيدي محمد الكبير بقي هو في شلال القبلية وسيدي أبي سمغون وهو كذلك ذهب ليحارب الأتراك في جهة اسمها معسكر قرب وهران قرب مركز الباي لكن الخديعة كانت هناك الخديعة من طرف بعض القبائل المنشقة انشقت عنه وخدعته واستشهد سيدي محمد الكبير رضي الله عنه ثم خلف بنتين وتوفيتا بعد ذلك. إذن بقي سيدي محمد الحبيب أو سيدي محمد الصغير في عين ماضي وهو الذي
أعطاه الله وأكرم عليه بالسلالة التي نحن ننحدر منها. nee na bi nga xamee ne jógee na foofu Faas jógee na Abu Samghun dugg Faas booy xool ci taarix mi ngi nekk 1213 ci hijriya. nekk na Faas di fa jàngale di fa wasaare tariqam. buur bi mu fa fekk nag muy sultaan Moulaye Souleymane nekk koo xam ne non seulement daf ko dimbale waaye dafa ko nangul, ndax Moulaye Souleymane bokkoon na ci fuqaha yi gën a mag ci Faas, du loon buur rek waaye borom xam-xam la woon. bi mu xamee mbiru cheikh nag mu nangul ko, teral ko, jël sax palais boo xam ne moo ko moomoon jox ko ko muy Daarul Maraya bi nga xam ne tey bu ngeen demee ba Faas di ngeen ko fekk foofu ne Mohammed VI defaraat na ko. jëlit wirdaam moom ci boppam Cheikh Tidiane wan na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu dul nelaw ba gannaaw bu mu ko waxee ne ko attanoo ko ba mu insisté ba mu jox ko la mu tudd ba muy tudd la muy zikr ba ko leeru yonentu feeñoo mu pass out. Cheikh Tidiane moo ko kii ba mu dellu si ne ko wax nga dëgg attanu ma ko. foofu nag la nekk ak ya ko fa fekk yëpp, fa la ko xatmiya fekk, fa la ko katmiya fekk, ni ngeen ko jàngee ci seen Muniyatul Murid ak yeneen téere tariqa bi. mu sax fa moom Cheikh na Tidiane radiallahu tabaraka wa taala anhu foofu ba mu am juróom-ñetti fukki at ci la ko yàlla jël. mu ngi nekkoon fajaru suba si alxames gannaaw bu mu jullee ba pare ci weeru shawal la ko suñu borom jël. fekk boobu mu ngi am juróom-ñetti fukki at, mi ngi nekk atum 1230 ci hijriya war a tombeek 1815 ci miladiya. foofu nag bi ko fa suñu borom jëlee Faas la fa xew yëpp kenn mënu ko nettali ci ay mbóot ak ci ay kéemaan. waaye pour gàttal mu ne Seydina Cheikh gannaawam bàyyi na ñaari doom. xam ngeen ne Cheikh amoon na fukki doom, barab bi bu yoon ku ci nekk nañ leen wax fu mu juddoo ak ñaari doom yi muy Sidi Mouhamadul Kabir ak Sidi Mouhamadul Habib. Cheikh Tidiane dafa nekkoon nit koo xam ne nitu xaqiqa la woon, duuloo nitu aada, ndax mënoon naa wax ne man yonentu bee ma jur, damay dem seeti famille ba gën a màgg ba gën a tedd ma takk fa. waaye dafa dem jël ñaari jéebéer amateyn mu goreel leen takk leen, kii mooy Lalla Mabruka, kii mooy Lalla Mubaraka. ñaar ñooñu ñoo ko indil ñaari doomam yi nga xam ne ñoom la fi bàyyi. mu ne Sidi Mouhamadul Kabir nag moo mag, waaye moom bàyyiwu fi njaboot gannaawam gu góor. li ko waral mooy Sidna Cheikh bi mu fiy jógee dafa dénkaane xalifaam Sidi Ali Tamasini ne ko man samay njaboot, wax ne ne sama njaboot saxaraa bi rek moo yéwén ci ñoom, waruñu toog fii. boobu lim doon bokk na it ci lim doon daw mooy buñ fa toogoon ñu def leen sëriñ, comme ni mu xewee léegi bu sa bàyyi dee yow yaay sëriñ bi. te loolu nag la doon bañ, xam na ne ak sëriñ du lu ñuy donn, waaye ki nga xam ne mooy xalifaam du doomam mooy Sidi Ali Tamasini. mu jël ñaari doom yi jox leen Sidi Ali Tamasini pour mu méngoo seen tarbiya, ànd ak ñoom ñibbi Algérie. biñ demee nag Ayn Maadi Sidi Mouhamadul Kabir des moom Chalal al Qabli ak Abu Samghun fa la nekk. waaye booba am na xatal goo xam ne waa Atrak ñu ngi koy xatal ñenn ci giir yi ba ñooñu woote wallu ci moom it mu armé wu ngir dem ànd ak ñoom xeex jàng googu nga xam ne Atrak yi ñu ngi koy def. waaye yenn ci giir yooyu nga xam ne ñoo àndoon ak moom daal di wor, bi ñu woree nag moom ñu jàpp ko, Atrak yi rey ko, ci la nekkee di shahid. biñ ko ci sax dañu dagg boppam ngir tiital yeneen sëriñ sëpp ne leen ku ci bëgg a def nangam nii. waaye wax nañ ne Cheikh Tidiane prédiroon na loolu ba ne waaye ci la seen nguur di jeexee. wax na dëgg, biñ ko defee balaa at muy jeex ci la français yi ñëw nangu Algérie. bi nga xam Cheikh Sidi Mouhamadul Kabir nag ñaari doom yu jigéen la bàyyiwul doom yu góor. Sidi Mouhamadul Habib moom moo bàyyi ay doom yu góor. loolu moom nag ci moom la askanu Cheikh Tidiane continuer ba moom mi di wax ni ci moom la askanoo. wax na leen ci commencement bi ne moom turam mooy Sidi Ahmed Tidiane, doomi Sidi Abdul Malik, doomi Sidi Alal, doomi Sidi Ahmed Ammar, doomi Sidi Mouhamadul Habib. bi nga xam ne moom mooy Sidi Mouhamadou Saghir, maanaam Mouhamadou Saghir mooy Mouhamad mu ndaw, moom mooy Sidi Mouhamadul Habib mi nga xam ne moom moo mujj continuer
gañoog Cheikh na Tidiane Chérif radiallahu taala